xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di doyen Mody Niang di akub ancien PCA ci régime bu bees bi yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi naka la président Macky Sall lëkkaloo woon nag ak Serigne Bassirou Gueye ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi di daan aar ñi nga xam ne ñoo doon sàcc alalu askan wi. waaye tamit naka la président Macky Sall lëkkaloo waatee moom ak Serigne Bassirou Gueye ba continuer di aar ñi nga xam ne ñoom ñoo luubaloon alalu askan wi te ñu bokkoon ci régime am. si li ni mel kii di doyen Mody Niang président Macky Sall ginnaaw ba mu fi daan samp kuréel gii di OFNAC daf ko mayoon indépendance am totalam te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne boo nekkee ci réewu Sénégal te ngay yëngu ci akub structure étatique boo gisee DG bi wala haut cadre yu daal di nekk ci structure étatique boobee di luubal alalu askan wi ne am nga possibilité daal di sol say dàll demal sa bopp ba OFNAC daal di gis président bañ fa daal di tabb daal di koy wax ñaawteef yooyee daal di am ci structure étatique bi nga daal di bokk te ne si li ni mel président bu nekk OFNAC da ciy daal di consulter adjoint ñu daal di waxtaan ci li nga leen daal di dénk comme preuve te ne si li ni mel bu seen xel amee akub lënc-lënc ci saa si la ñuy daal di yóbbal benn ordre de mission bi nga xam ne ñuy liggéeyee OFNAC te daal di nekk ay experts yu xarañ ñoom ñoo ciy daal di bokk ñu daal di ñëw sa structure étatique boobee daal di koy saytu ne experts yooyee nag nga xam ne ñoom la ñuy daal di yebal ci ordre de mission boobee ginnaaw bu ñu saytoo entreprise étatique boobee ba noppi dañuy daal di amal akub rapport daal di koy jébbal président bu daal di nekk ci OFNAC te ne si li ni mel président bu daal di nekk ci OFNAC day daal di jël rapport boobee daal di koy jébbal 12 délégués yu daal di nekk ci OFNAC une semaine avant mu leen di convoqué ci akub assemblée générale te ne ci assemblée générale boobee 8 ci 12 délégués yooyee buñ d'accordee que ne ci entreprise étatique boobee nga xam ne moom lañ yóbboon ordre de mission bi dafa daal di am ay lënc-lënc ne ci saa si le président bu daal di nekk OFNAC di saisir procureur de la république ngir kookee daal di ci ibbi akub information judiciaire te ne procureur de la république obligation la ci bu ko président bu OFNAC saisiré mu daal di ibbi akub dossier judiciaire te ne bu enquête yooyu jeexee day daal di jël dossier boobee daal di koy jébbal directement akub juge te juge boobee day daal di oote akub procès daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal alalu askan wi. donc ne nu fi président Macky Sall tabbee OFNAC ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ne ci procédure bi yëpp président de la république du daal di am possibilité mu daal di laale wala mu daal di taqee ci akub dossier bi nga xam ne OFNAC moo koy daal di traité waaye nag ne kii di président Macky Sall njuuj njaaj bi mu daal di amal moom mooy que ne ginnaaw ba mu fi sampé woon OFNAC ba noppi dafa jëloon akub procureur de la république bi nga xam ne du woon procureur de la république waaye procureur parti bii di APR la woon mu daal di koy tabb mu daal di nekk akub procureur te ne kookee du kenn ku dut Bassirou Gueye te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bu fi président Macky Sall tabbee woon Nafi Ngom Keïta daal di koy def présidente bu OFNAC kookee jébbale woon lu tolloog 11 dossiers judiciaires daal di koy jébbal procureur de la république te mu nekkoon Bassirou Gueye waaye ne dossiers judiciaires yooyu yëpp Bassirou Gueye da ko bloqué woon daal di koy teg ci table bi bañ a daal di ubbi akub information judiciaire boo xam ne obligation la woon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ndax ne président Macky Sall moom moo doon jox ndigal Bassirou Gueye ngir mu doon jël dossier yooyee di ko doon bloqué di doon aar ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime am te di daan luubal alalu askan wi. waaye tamit ne président Macky Sall yemul woon daal di amal li ni mel kese ndax ne kii di président Macky Sall ginnaaw bañ jibee élection présidentielle 2024 ñu génn ginnaaw ba mu amalee ay sondage bañ daal di koy xamal que ne dootul mënati nekk président de la république ci réewu Sénégal ne président Macky Sall dafa daal di amalaat ay réformes jëmale ko ci OFNAC ndax ne daa daal di yokku ci OFNAC beneen mbir boo xam ne justice réewu Sénégal moom moo ko yoroon moom rek moo ci doon toppaate mu daal di jël loolee daal di koy foqati ci justice réewu Sénégal daal di koy dénk waa OFNAC te ne moom mooy léegi ci réewu Sénégal benn bànqaas rek moo mën a daal di topp koo xam ne dafa amaloon li ñu dippee enrichissement illicite ne réforme boobee la kii di président Macky Sall jëloon daal di yokk doole boobee daal di koy jox OFNAC ba noppi daal di jël Bassirou Gueye daal di koy tabb président ci OFNAC nee nag li ni mel
moom moo sabab ci réewu Sénégal dossier judiciaire yu bëri yi nga xam ne dañ cee war a daal di topp ñoo xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te sàccoon fi alalu askan wi muy daal di sooxe ndax ne actuellement ci réewu Sénégal kuréel googee di OFNAC moom rek moom moo am possibilité daal di topplu ki nga xam ne dafay amal enrichissement illicite te ne actuellement ku fa daal di nekk du kenn ku Bassirou Gueye mi nga xam ne da doon liggéeyal président Macky Sall te ne day continuer di liggéeyal président Macky Sall ba tey ndax ne kii di Bassirou Gueye ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk président OFNAC am na ay dossiers yu bëri si yi nga xam ne dañ faa daal di indexé ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te daal di fi luubal alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne Bassirou Gueye moom moo leen ci war a toppee enrichissement illicite waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee du mus a daal di yee dossier yooyee ci taabalam bi la koy daal di teg nee nag li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ngir ñu daal di bule dàq kat ji Serigne Bassirou Gueye ca biti ci bopp OFNAC bi nga xam ne actuellement moom moo koy daal di jiite ci réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bëri na lool ay dossiers judiciaires yuy traîner ci réewu Sénégal du justice réewu Sénégal moom moo ko daal di sabab waaye ne kii di Bassirou Gueye di président actuel bu OFNAC moom moo daal di sabab li ni mel ndax kookee moom mooy bañ a daal di laal dossiers judiciaires yi nga xam ne dafa daal di concerné ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo